asalaamaaleykum mbokk yi tey la talaata ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak juróom benn dafa bokk ci lim yu fàtte yi kon tey ci talaata ji rafetul. ñaanuk bis bi yow yàlla bul ma gàccaal bis pénc ba allahumma laa tuxzini yawmal qiyaama. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit bu soppee mbokkum jullitam naka xamal ne ko dama laa sopp. xadis bi abu daawud moo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida axaba arrajulu aqaahu falyuxbirhu annahu yuxibbu. rawaahu abu daawud. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi juróom waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom benn, tisbaar benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn, tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñeent fukki simili yu toftal ñaar fukki saa, timis juróom-ñaari waxtu wu tegal ñeent fukki simili yu toftal ñaar fukki saa, gee juróom-ñetti waxtu wu tegal juróom fukki simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal juróom fukki simili ak benn, di soo juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin.